ñak gi melni goomu robale ku falu soy dem dibu yo balé rew mi ñak karangé askan wutum ranké né ci galu torox tangé nara lap ci geju lo rangé gal sen suñu gal dal kañay am na tangé kañay takok no tangé jotna jog xolaat suñu bop xalaat kan ci ñom nañu wara top Jepi de facet, diw len di wax inopi Jepo an de mer, gamatu nu sopi Discours ou per, fatu sunu nopi Tebeli di ger, ugu sunu popi Yama gana ay, nyepo la ji sop Golo de kebay, babundi ko gop Please Mr. Watt,